mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. asalaamaaleykum mbooloo tund waa Morolan ñi nekk ci biir commune bi fii ak ñi nekk ci biti maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di sant yàlla bi mu ñu mayee ñu dem élection ak jàmm génn ci ak jàmm yàlla am ku mu may ndam di maire Yves Lamine Ciss doon doomu tund bi nekkoon ci bopp tund bi yàlla may ko ndam ci joŋante yi ñu door a pare dañ koy féliciter di ko ñaanal yàlla mu may ko xel mu doy ak kattan bu doy bu muy yoree tund wi ndax ki koy yor ci suñu njëriñ rek la ko war a yore ñu ngi koy ñaanal yàlla jàppale ko ñu ngi koy féliciter tamit waaye maa ngi gërëm mbooloo mi Morolandais yi gëmoon suñu projet ndax wàcce nañ ci kër yi waxtaan ak nit ñi gisee ak nit ñi ba ñu génnee ci élection yi 2158 personnes gëm nañ suñu projet 2500 personnes gëm projet maire bi bu ñu xoolee différence bi njort nañ ni rëyul waaye comme raw gàdd la moom raw na dañ koy dolli féliciter di masawu ku ne ci coono bi mu daj pour ànd gunge ci suñu projet di gërëm ku ne ci xel mu mu ci def ak doole bi mu ci def wala alal bi mu ci def jàpp nañ ni tund wi kenn du jóge ci biti pour defar ko ay doomu gox gi rek ñoo ko mën a defar looloo taxoon ñu am sañ-sañu wàcc fi pour waxtaan ak nit ñi ci li koy jëmale kanam ñu ngi gërëm 18 villages yu nekk ci tund wi yëpp ndax fu ñu dem nit ñi accueillir nañ ñu wax ñu seen soxla ñoom ñu wax leen la ñu xalaat ci liy saafara soxla yooyu yàlla miy fal na ku mu yaakaar ni moo war a jiite tund wi ci juróomi at yi di ñëw donc dañ koy gërëm di ko sant parce que yàlla lu mu def ñu war koo mën a nangu ay borom ngëm lañu gëm nañu te doon nañ ko woote bu dee falu du gën ci ñun te du gën ci tund wi yàlla nañ ko yàlla xaaj kon boog tey bu ñu faluwul war nañu mën a nangu ndogalu yàlla di gërëm di sant ñëpp ñi ci jàppoon kon boog maa ngi ñaax ñi àndoon ak man ak ñi àndoon ak yeneen candidat yëpp ñu boole xol yi ndax élection bu jeexee nit ñi war nañu boole xol yi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.